yoonu tool ak démbi réew mi bi ngeen déggee xalam goog fas yéene dem sa njawen seeti maam ànd ak moom sa tool ya xasamaan seen na maam jógee sa jàkk ja ngëb dokk bi wutali kër ga ba mu ñëwee fekke xale yi seen bintu hubéet ba ñu ngi ko hubbee guñ ko maam na waaw xanaa jéeri ak bàcc de jógaguñ ba léegi xàkke bunt ba daal di xacc lokk ba rek hubéet ba hubbeeku maam jël dokk ba rek kon ko jéeri ci bopp xanaa fa ngeen du dem tool tey ñu ne bëreet jog wutali wudd ba nandal seen mbaam départ kii nag boole ko ak ci ko bàcc na ko yow maam buñ lay jiyee rek nii ngay def ma ne kon tey maam la ñuy jiyeli kon tey war naa neex maam kay joxe ndékki te naan ko gaawal ci sereng gi maam luy sereng mu ne mooy mbaxal gaawtu waaye gune fa ñuy dem sa tool ya ndékkee dana leen fekk sa xàll ba xale yi départ maam génne machine bi na leen kaay leen xajal leen konk gi xaj xilleer yi gerte gi mu teg ko sa mbaam maam toolab gannaaw kër la nag xale yi départ nañ maam na taxaw leen dugg néegam génne benn sagar na leen ñaari machine la bi ngeen demee lii su leen ko rigg tool bi kii dalee sa pegg bala kii dalee sa pegg bala ngeen dajee yéen a fi gën a dëgër bopp nag waaye na ngeen ko def ma ne ko maam waa sagar bi lan la maam na ma cën dugub la ma ne ko cën dugub mu ne ma waaw maam nag daal di ndékki ba pare yéey pelitu guróom nga dokkam ànd ak benn si sëtam bu ndaw bi wutali xàll ba ñu ne ko maam doo toog noppalu mu ne déedéet xale yi kese ak xàll wóorut ma ne ko te muy dëgg maam wutali xàll ba di benn ñaar ba jant bi yëkkatiku maam doog a yegg ba muy dugga tool ba rek sët ba mu yandat gis lu mel ni si ndax mu ne ko maam xoolal si ndax bi botti bi maam ne ko lii de du botti daal di ko rey ndeka tabandoor la ma ne ko coy maam yow de sa tool nar naa meññ ren dégg naa ñu ko daan wax waaye maam lii jamono bay laa ko daan gis maam na ma waaw dëgg la kañ maam daal di laaj xale yi ana lu ma leen joxoon xale yi na tekk na ko maam fañ ko fàtte ñu ngi ko teg fañ commencé woon maam na lu ma la waxoon gune de boo koy liggéeyloo maanaam danay noppal wóom waaye du seddal xol te muy dëgg maam képp kuy liggéeyloo ay xale soo mën a dem demal soo mënta dem maanaam soo mën a liggéey ànd ak ñoom def ko soo ko mënul nga dem toog te boole koog wax ndax liggéeyloo xale kat yónnent la noppal na yu wóom waaye seddalul xol maam ba beneen si yoonu tool si démbi réew mi ngeen ànd si ak Nika borom TikTok bi ba beneen incha allah ak yoonu tool si maam.